final lamb Kër Ndiène Séeréer Cheikh Abel Ka Koumpa Jugo moo woote juróomi nag ak 25 000 francs CFA Burok Ndambe Djidjack Djilass ñoo taxaw noonu final yéen a ngi ci Ndiobalaye TV ña ngay nappante Burok Ndambe du ragal waaw waaw yéen a ngi ci Ndiobalaye TV final lamb Kër Ndiène Séeréer Burok Ndambe Djidjack Djilass final lamb Kër Ndiène Séeréer yéen a ngi ci Ndiobalaye TV final lamb Cheikh Abel Ka Koumpa production Burok Ndambe Djidjack Djilass Burok Ndambe am na benn avertissement arbitre nee na daa doore te doore bokkul ci pomi di courage de Banas di courage lamb Fall de Mboudaye le meilleur de sa avenir di courage Modou Lo Mbité Ndaru waaw waaw Burok Ndambe Djidjack Djilass